si Yamlixa Tech tey damay ñëw ak yéen ci naka ngay xamee ba xam sa téléphone bypass la wala officiel la quoi. Laaj ci commentaire yi parfois mooy loolu ko paramètre boo ñëwee ba ci général aj ba ci suuf fi ñu def transférer et réinitialiser l'iPhone foofu ngay dugg quoi. boo duggee dana defar réinitialiser effacer contenu et réglage bu amee effacer contenu et réglage téléphone bi officiel la, mais bu ko amul rek bypass du am effacer contenu et réglage quoi. te abonné ba cloche pour ñuy jouer line bet code promo bi mi ngi nekk sama code promo de Ego 221 jaa ngeen jëf gaay